Amu. Was no warning man personally maa fi moom te buñ ko dóoree ma ne jarut ngeen waste seen énergie I'll do but I thought ne nu ma def la ñëpp war a def te ku defut nu ma def dañ la war a def comme nuñ def ñëpp non yàlla rek a ma taxawal yow waxuma ne da nga am you are doing what you are supposed to do waaye comme lu ma wax mooy ñun ñëpp Gambia lañ dëkk te bro ñun ku ñu xam ne fii lañ dëkka juddoo fi yaroo fi luñ am yëpp fii lañ ko def bugg a dëkkal waaye suñ ñu def looyee ñun ñu comply keneen ak keneen dafa war di comply bro li ma la mun di wax mooy opération bi fu mu mun di dem ak fu mu mun di àgga liñ fi def loolu lañ fa def you cannot be you mënuñ laa select out of the law ñu jël démolir sa bopp bàyyi keneen waaw right li ma laa wax take this road yow fi nga dëkk fii woon ma non ñu passé nañ fii am na feneen foo leen dem mu ñu ngi koo gis tamit ñu nit mun na am ñii dañ leen toppa and we are see non bro xam nga we are not here pour ne fii ak fii léegi laa tudda place but I'm not here pour point at any finger but comme lii dëkk bi yëpp am ko wax suñ ko ñemee understand place booy wax su fekkee àgguñ fa ñu àgga fa bro yéen a ma gën a xam ne understand nga place yi dem ngeen fa xam ngeen fan la understand nga we are not here pour di tudda specific turi nit waaye soo ñu wanee ne lii léegi man mun naa wan ne suñ jëloon tape line from that from board bële ak tali bi ak lii fu mu taxawoon amul différence bro te arrest nit pour yóbbu ko board for a board bu mu teg bro there are a lot more to do for development than that because lii dafa ko state bi yóbbu nit ku teg booti lii xanaa any one board bi sa yóbbu ko moo gën a easy dan yóbbu nit ki koot fay transport bro gis nga development dafa àndaa technicalities lu yóbbu dëkk bi waaye instead dëkk bi nga xam ne booy yëpp a ngi dem wrong ñu boole unnecessary things yoo xam ne dafa sonal dëkk bi rek because it is costing the nation bigger money because jël boot bi dem saani ji ko gën a yomba daan enu nit ki yóbbu ko court fay justice de because court is not free it takes time energy and money understand nga leen calculate bro moo gën seen opération bi try naa xool ko in all angles but I must admit ànduma ci entirely and I have some few reasons why. Firstly, the same nguur bi ay lii tey waaye the enablers démb képp ku xamoon table wala cantine ci yoon wi ñu ngi la doon fayloo tax so you were basically telling them that it's okay until nga decide ne it's no longer okay parce que naka ngay laajee tax ci space boo xam ne it's illegally occupied. That's just extortion then. Secondly, réew mi ay baadoo laa fi ne ñu bëri buñ xañee duñ reer boo jiitee nit ñu mel noonu nga xëy benn suba ne leen lii ngeen ni foraatu seen bunti kër yi di ci dundal seen njaboot na fi xem how do you expect them to react? Pushback foog mu am mu sax boo ko najee ci koona mu xeex. These people are not doing anything criminal. I can understand ku set up a whole workshop ci yoon bi wala extend fence am nga génnee ko but maire bu teg palaatu beñi bunti këtam di jaay bu paree paak dugg kum tooñ da ngeen ni clair maire boobu pour baaxal réew mi foofu ñun léegi ñun ñu ne maire boobu gite nuñu. You have to be reasonable. kenn warta teg bagaasam fu ko neex di jaay it's against the law we can establish that but réew mi daf ko tolerate on for decades the livelihood of people come from it and all of a sudden now you're like nah we're not allowing it without providing any solution pour ñi ci loru loolu ku ci gisul lu xaay yërmande nexul sa xol bi nobody wants to be selling ci kaw tali bi
bu ngeen tabaxoon marché yu doy ñëpp man faa xam place danañ fa dem yéen a liggéeyut ba pare bugg a sonal nit ñi yow foog nga ne maire yi danañ mas a toog di xelaat naan fii bu ma fi lalee saako teg kaani it's against the law ñii xamuñ what is in our books. You need to know types of people yi nga govern. And to the people calling this a good job yal na seen jàmm yàgg dundu daf la yomb ndax yàlla fa la suturaal boo bokkoon si ñuy nattu nga la fañ sa ndey teg taabul di foraatu xamoo bàyyi yor rekk yu ndaw sa tune dina different. But I understand you being insensitive because doomu aadama dafa selfish naturally. Things that do not affect you in your little family botherwut la noonu. Bro, most of these people are not thinking about TVs and Netflix. They just want to eat and sleep somewhere safe. ba pare liggéey boo xam ne da ngeen ci boole tapet am na properties yoo xam ne ñemewu leen koo laal dem leen leeli American Embassy bi. du mu ngi noonu mbàppaaral ci kaw tali bi alaa tëraay rek yee jiibee xam nga kuy seytaane ci kaw suuf USA ñooy sa baay yéen ñun ngeen yëpp man liggéey bi bu ma ko doon def duma nelaw ramasser sa ay moroomu ndey ak seen palaat paqueté leen ci truck comme criminal just because they refuse to die of hunger. ok seen xol yi day xàttan na xam naa waaju gàttu googu moom am na nu muy waxee meer yi ma koy bugg a njatt rek téegal ko ci suuf mu toskare réew ba dof yéen ñi may déglu nag before any one of you run your mouth naan waaw loo moom loo la rek ñun xam nañ ne luwaa la en manoon naa ne luwaa bu ñëpp support if only sàkkaloon nañ pexe ñi ci loru. That's what we're saying. I'll close with a message to the people that are affected pour yéen it ngeen mën a xam lu tax li leen dal leen. réew boo ko buggee defar there should be order. The opposite of that is chaos. Order can be very ruthless parce que implementing certain policies dana xam ñu ci loru but sometimes necessary if you want to have balance. bu ñu waree nasaxal luwaa yooyu and have people do whatever they want mooy jur chaos te loolu du yóbbu réew kanam. bu ko defee may sàkku si yéen muñ xam naa ne nag métti na lool waaye foog ñu jéem a adjust to these policies comme que ñoom ñiñ fal pour ñu boot ñu ñoo ko tëral. yal na yàlla dolli yërmande si xol yi. part bu gën a fonni si opération bi mooy maire yi kenn mënul leen a tere xosul keroog maa ngi dem marché Serign fekk ñu nga tegaat seen table ba mu baax waaw di xosul waaye leen suñ maire yi booy soo leen a laal leen tali yeeg yooyu noonu ñi créer the whole car park si yoon yi ñu clear leen yeah rightfully you know but suñ maire yi moom xosul boo xam ne after nga paak dugaat sa kër yooyu boy yàgg na fi réew mi dafa métti am na nooy sonal nit ñi da ngaa créer moo criminal rek bàyyi leen day nit ñi